inna lillahi ku am rongoñ na jooy li ma tey Seex Abdullahi Hakim moo xëy ne mes ñu di jooy inna lillahi ku am rongoñ na jooy li ma tey Seex Abdullahi Hakim moo xëy ne mes ñu di jooy te at ma Seex Bamba delloo mag ñi ñépp gëlëm dem gi ko ñaareelu te ngeen a dëgg mu te jooy Seex Abdu kenn masu ko am kenn dootu ko am toolub ndigal bi mu daa bay fenn daawu ci booy Seex Abdu xëy na ni mes nit ñépp gëlëm Nasrook Madina ki tiim ñoom ñépp dëgg mu di jooy Seex Abdu xëy na ne mes ñépp gëlëm Nasrook Madina ki tiim ñoom ñépp dëgg mu di jooy bisub keroog bañ ko tàggee donga yépp gëlëm demam gi daa bette ko gis rët na bay xawa sooy waa réew mi népp ko yëg ngir tiis wu rëy wu ni mel amul ci xeet ya fi woon cey addina jara juuy donga yi jooy nañ ko jooy yooyu dootu fer abadan lim dem te tagguleen moo tax ñu dëgg mu di jooy donga yi jooy nañ ko jooy yooyu dootu fer abadan lim dem te tagguleen moo tax ñu dëgg mu di jooy ñaan naa ci Yàlla mi doon buur tey defit lu ko soob yàggal fi Seex Ahmadul Mbàkke yu kon dunu yooy ñaan naa ci Yàlla mi doon buur tey defit lu ko soob yàggal fi Seex Ahmadul Mbàkke yu kon dunu yooy